rendi da fay xajaleku ñetti xaj rendi ngir yalla lu melni tabaski wala jamono aj wala rendi ci tudd ñaare bi moy rendi ngir keneen ko dul yalla waye nak ngir bëgg ko ak magal ko lu bokkale bu magla lu melni rendi ngir ay jinne wala ngir ñu ñu sul seen bir bameli ak rendi bu dagan lu melni rendi ngir jëfëtiko ndawal gi wala ngir njaay wala ngir téral gan ñen ci borom xam yi xajat nañ ko rek ñaari xaj rendi ngir yalla ak rendi ngir keneen ku dul yalla bobu ñu xajat ko ñaari xaj lolu bu nekké da fay jafé yow mbokk mi bayiko nga japp ni rendi kat da fay xajale ko ñetti xaj rendi ngir yalla rendi bu tagan ak rendi bo xamantene bokale la lu melni rendi ngir ay jinne wala ñuy sul seen bir bameli wala rendi ngir kilifa waye rendé ko ci kanamam ngir magal ko